xiirtoo ak réeroo gi am ci diggante Amadou Ba bu APR ak Abdoulaye Daouda Diallo bu APR mooy loolu L'Observateur xëy di càmbar ubbil yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne premier ministre Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo président conseil économique social ak environnemental seen relation bu ñu ko doon wutal aw tur li muy doon mooy maa la bëgg ka ci des na ko noppal na la je t'aime moi non plus seenu ñàkk déggoo L'Observateur ne nañu dafay soog a fës rek waaye tàmbaliwul tey keroog bi nga xamee ne honorable député Abdou Mbow mi ngi doon siiwal livre bi mu bindoon gis nañu leen ñoom ñaar mu di Abdoulaye Daouda Diallo di Amadou Ba ñu toogoon dend di waxtaan bayree waaye loolee ñu wane L'Observateur mi ngi ñuy wax ne bokkul dara ak li nekk ci seen biiri xol xëy na sax li ñu bëggoon moo di wan nit ñi ne lu dul jàmm séquñu ko ñoom ñaar seen mbañante gi yéenekaay bi nee nañu ma nga tàmbalee ci impôt et domaine ñu fekkante ci gouvernement bi nekkal ko ci fa ñu jaar fa ñu yegsi fanta siroog dam mantey xif ak tibbantey tànk gi ñu dëkkee lépp ngi ci L'Observateur Abdoulaye Dieng di membre fondateur APR ca diaspora ba di fàttali ne Abdoulaye Daouda Diallo ancien directeur administratif ak financier bu Dakar Dem Dikk bi ñuy faxas ñooñu Macky Sall yi ci jamonoy Abdoulaye Wade moom Abdoulaye Daouda Diallo bokk na ci ñu ko dundoon ku loyal la ku ambitieux la te ay qualitéem yamul foofee rek da cee teg discret ak efficace moom Abdoulaye Daouda Diallo di membre fondateur bu APR am na ku ko xam ku xamal waa L'Observateur ne ak légitimité am ci wetu Macky Sall da koo mës a revendiquer dafa mës a gëm ne réussitu Macky Sall loxoom a ngi ci bu baax a baax jege gi mu jege président Macky Sall dem sax ba mel ne ku bokk ak moom moo tax mu gis ne nit gën a koo yey ci réew mi ci wutu Macky Sall tribune nañu bu président Macky Sall ne du bokk ci élection présidentielle 2024 ak léegi booba ba tey bari nañu gis ne Abdoulaye Daouda Diallo mooy ki ko war a wuut ngir doon candidat bu APR ak bu Benno Bokk Yaakaar ndaxub dayam ci politique bi waaye boo jëlee parcours am ci biir APR ba ci biir gouvernement bi li mu ci def Amadou Ba defu ko mu des nag léegi ñu xam ndax Macky Sall dafiy bàyyi légitimité politique di dugg ci yeneen yi yéen kay xëyee bokk na ci li woon démb ci assemblée nationale Soleil national bind ne coppite yi ñu def ci parrainage bi woote nañu ko démb ci assemblée nationale waa Benno Bokk Yaakaar waa Taxawu Sénégal ak waa Parti démocratique Sénégal ñoo àndandoo néewal doole waa Yewwi Askan Wi la si ne kay gis ne du waa Yewwi Askan Wi lañ doon noggatu ak néewal doole démb ci assemblée nationale waaye waa Pastef la ndax démb wéetoon nañu lool ci liñ doon xeex Vox Populi nañu assemblée nationale daganal na la ñuy waxtaane woon ba tënkee woon ko ci dialogue national bi def nañu ay coppite ci parrainage bi woote nañu it loi bi fii jëlee cour répression enrichissement illicite di CREI yi mi enquête tuddee ab juridiction bu barewul ay soppe mi ngi ñuy xamal ne ay fanam yem na fi le témoigné nañu tëbal nañu cour répression enrichissement illicite suul ko sans fleur ni couronne indi beneen juridiction bu ñu naan pôle judiciaire financier CREI cour répression enrichissement illicite dee na sursoi nañu député yi signé nañu ab certificat de décès démb mu di loolu waa Parti démocratique Sénégal bi ñu ko gisee tuur nañu ay ronxañu mbégte leneen li nga xam ne journal sursoi gis na ko ci CREI mooy ginnaaw bi ñu ko dekkalaatee ci réew mi jox ko listu ñaar fukki doomi aadama ak juróom yu mu waroon a àtte ba ni mu deewee démb ñett kott la ci àtte le mandat gis ne Karim Wade moo rey CREI gas ko suul Les Échos xëy sulli coow la woon démb ci assemblée nationale ba ñuy woote projet de loi bi jëmoon ci modifier parrainage bi ak jële fi CREI journal bi nañu tàngoon na jër démb ci diggante député yu Yewwi Askan Wi li ko waral journal bi nee nañu mooy député Ismaïla Diallo bi mu jëlee kàddu gi di wax dane bu weesoo waa Benno Bokk Yaakaar ak les députés non inscrits keneen ku dégg honorable député ci assemblée nationale yàlla ak Ousmane Sonko tax waxam joojee nag yéenekaay bi nee nañu moom mitti député Aba Mbaye bu taxaw ba tax mu jóg tegaat Ismaïla Diallo place am journal bés bi le jour nañu defante bi taroon na lool ci diggante député yu taxaw yi ak député yu Pastef yi te parrain yi ñoo ne woon Ousmane Sonko ak Khalifa Sall Karim Wade seenu bokk ci élection présidentielle yu 2024 yi La Tribune nee nañu waxtaane wuñu ko benn yoon démb ci assemblée nationale dañu koo zappé yéenekaay bi jàpp ne loolee du ak neen tax na mi ngi laaj lan la Macky Sall di wàcc Sadio Mané ma ngay wàcc ngir dem football ji ci Arabie Saoudite L'Observateur moo ko bind ba dañu xamal ne moom footballkatu Sénégal bi di Sadio Mané jox na kàddoom waa Al Nassr stade yéenekaay di dëggal xibaar bi ci xëtamu njëkk li mu bind mooy Sadio nee na wéy waa Al Nassr Record yéenekaay dolli ñu ci ne ñancoo national mi ngi ci yoon ngir fekki Cristiano Ronaldo